jàmm mbokki internet Leuz Info TV am mbégte del si ànd ak yéen comme niñ koy defee ci seen chaîne bi bu fekkee gan nga aboneel nga bës cloche notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeneen mën ci daal di jot dañuy dikk ak yéen ci li nga xamante ni rek daal nay dox ci interview bi nga xamante ni kii di ancien premier ministre nekk itam président bu assemblée nationale Ousmane Sonko dana ko seq tey ji ak France 24 ak RFI ñoom ñaar ñi le daal ñoo booloo ni ki tey jii seq ak waxtaan ki nga xamante ni nag moo di Ousmane Sonko nekk ancien premier ministre waaye itam nekk président bu assemblée nationale jamono jile ñuy addu moom mi nag jilépp waxtaan nekkoon waxtaan boo xamante ni sax bu ñu dooree ci forme bi ndax lu ci baree bari France 24 buy seq ak waxtaan sunu ñenn ci sunu ay njiiti réew lu ci ëpp daal sunu njiiti réew ñoo daan dem fekki leen foofa ca France ngir mën a waxtaan ak ñoom cette fois ci nag mën nañ ne France 24 ak RFI ñoo daal di dem fekki di Ousmane Sonko di président bu assemblée nationale ngir seq ak moom ay waxtaan yoo xamante daal soxal na réewum Sénégal ci ay points yu bari yoo xamante ni ñoom ñi leen nag daat nañu koy souligner ci biir waxtaan bi bile waxtaan nag nekk waxtaan boo xamante ni ca waxtaan bu njëkk wala ca question yu njëkk daal di nañuy aborder relation bi nga xamante ni kii di président bu assemblée nationale di Ousmane Sonko am na ko ak président Bassirou Diomaye Faye ñeel divergence bi nga xamante ni mën nañ koo nemmeeku jamono jile moom nag daat na cay addu la mu ca daal di xam ne daal mooy lile ab divergence politique rek la waaye divergence la boo xamante ni daal day daal di écarter mbooleem déchirure yoo xamante ni daal dina am ci réew mi moom daal la mu jàpp mooy divergence politique la donc nekkul divergence boo xamante ni mën na indi benn jafe-jafe wala benn impact ci biir réewum Sénégal waaye itam la mu daal di xam ne daal mooy concentré wu ci li nga xamante ni moo di suñu rôle ñun en tant que président assemblée nationale ñu daal di cee focus ak confiance bi nga xamante ni Sénégalais yi daal nañ koy jox ci di président Bassirou Diomaye Faye moom daal la mu daal di xamle mooy lii di xàjjaloo bi dox ci digganteem ak président Bassirou Diomaye Faye nekkul ab xàjjaloo boo xamante ni dina jur benn impact benn jafe-jafe ci biir réewum Sénégal ndax ku nekk daal day concentré wu ca la nga xamante ni daal mooy sa ay prérogative nga daal di koy doxal te intérêt sénégalais rek daal di taxaw ca beneen ba nga xamante ni daal dinañ cay addu ñu posé ko question soxal trahison bi nga xamante ni ñu bare dañ koy wax naan ndax président Diomaye dafa daal di war Ousmane Sonko loolu it nekk loo xamante ni ñu bare ci réew mi dañ koy daal di utiliser moom sax biñ ko posé question boobu dafa daal di nier li soxal mbirum trahison moom daal baat boobu sax bëggu ca daal di jaar moom mi di président bu assemblée nationale di Ousmane Sonko la mu daal di xam ne daal mooy engagement bi ñu ko amoon ci fukki at yi de ngir nag di opposé ba waral sax nag askan bi am yaakaar ci ñun daal di ñuy fal indi ñu ci bopp réew mi moom daal jàpp na ne bile projet daal la kii di Ousmane Sonko daal kii la jàpp na ne bile projet daal la kii di Bassirou Diomaye Faye daal di exclure fële moom nag mu jàpp ne comme projet bi nekkatu fa moom mi daal gis na ne kon waratul mën a ànd ak moom ci doxalin bi ne mel ndax nag la ñu boole woon mooy projet ba te bu demee ba projet bi daal nekkatu fa jàpp na ne bi lépp ànd daal waratul nekk ànd boo xam ne dafay continuer waaye nag du tee kenn ku nekk respecté li nga xamante ni moo di sa ay prérogatives loolu moo waral nag parti bi nag daal di décider daal di retiré wu ci gouvernement président Diomaye Faye moom mi la daal na koy xamle ndax itam biñ ko dàqee moom Ousmane Sonko teewuleen ba tey mu bëgg amal ab waxtaan boo xamante ni dana soxal parti bu Pastef ak président Bassirou Diomaye Faye ngir naka la ñuy def ba parti bi di Pastef mën a intégré wu ci gouvernement bi ndax ñooy parti majoritaire waaye li leen mujjul antu ginnaaw ba nga xamante daal nañuy teg ay points lu toll ci ay 7 points yoo xamante ni daal jàpp na ne yile points d'accord uñ ci waral nag parti bi di Pastef daal di retiré wu ci gouvernement wu président Bassirou Diomaye Faye ndax jàpp nañu ne daal projet ba nekkatu fa te projet ba nekkul Pastef amatu fa benn wala ndax ñoom la ñu gëm mooy projet bi ñu jaay sénégalais yi ba ñu fal leen bi le projet daal la ñu war a doxal ba ñu dikkee itam ci rôle bi mu war a amee foofu ci assemblée nationale ndax moom itam daat na ci delsi surtout ci li nga xamante ni rek moo di doxalin moom nag nee na amul benn chèque en blanc boo xamante ni daal dana ko amal ci président wala ci gouvernement am waaye itam assemblée nationale moom dina censurera li nga xamante ni moo di ay raisons politiques yoo xamante daal moom jàpp ne pour des raisons politiques moom daal nee na du censurer benn mbir boo xamante daal dafay soxal mbirum politique daal nekku ca politicienne bi nga xamante daal ñu ngi koy faral di gis waaye nag lépp loo xamante daal constitution bi daal da koy tënk moom dana ko matale ca na nga xamante daal noonu lañ ko daal di waxee comme article 52 bi nga xamante daal dinay encadré lu bari ci lu ni mel mbirum élection yi nga xamante ni ñu ngi koy wax muy élection locale yi war a am janvier 2027 ñoom yile nag la ñu jàpp mooy yile élection daal nekk na loo xamante ni daal ba tey jile kii di président fixé gu ko décret bi moom daal jàpp na ne bi lépp élection
moom buñ ko jéemee pousse sax bu ñëwee fee ci assemblée nationale ñoom danañ ca def la nga xamante ni daal mooy seen taxawaay ndax duñu nangu benn yoon ñuy reporter li nga xamante ni moo di ay élection locale ba tey ñu daal di dañaat ci dette cachée bi nga xamante ni nag mooy dette du Sénégal itam daal nañ ko joy poser question ndax ku nekk xam na ne moom mi di Ousmane Sonko muy nekk premier ministre da gëmul woon benn yoon restructuration bii le waral nag moom sax daal dina ne wax de biir restructuration sauvage ba tey fa mu ca taxawoon la ci daal taxaw mosul d'accord ñu daal di amal ab restructuration ndax jàpp ne Sénégal sax da ko daal di soxlawul ndax lii di impay lii di salaire impay amu fi waaye itam situation wu réew mi soxlawul lii di restructuration soxla nañu xoole ko ci benn anam boo xam te war nañ koo mën a amal ngir ñu régler li nga xam moo di dette cachée bi nga xam te daal Sénégal mu ngi koy dund ci jamono boobu sax FMI mu ngi ci biir réewum Sénégal ni ki tey ji di la 15 juin 2026 ngir waxtaan ak état bu Sénégal xaw ma nag lakka lañ war a tënk lan lañ war a amal ngir waxtaan boobu lan moo fa daal di tukkee waaye daal moom Ousmane Sonko fa mu taxawoon ni ki dem ba muy nekk premier ministre ba tey jile foofa la taxaw ci lii di restructuration bi daal d'accord ci benn yoon moom daal la mu gëm mooy restructuration moom Sénégal soxlawu ko nañu lijjanti mbir ba mu daal di leer moo tax daal mu jàpp ne nañ ko war a annuler waaye itam la mu ca daal di xamle mooy bu ñu ko defee itam danañ ko indi fee ca Assemblée nationale bu boobaa ñoom itam danañ ca am taxawaay ba nga xamante ni rek jàpp nañ ne war nañ ko ca am ñeel mbirum université ak crise ba nga xam ne amoon na fa ba kii di Abdoulaye Ba génnoon ci àdduna moom mi leen nag daal na cay àddu ndax la mu ca daal di xamal li daal mooy li daal yoon mu ngi ciy def la mu ci war a def mu ngi ci ubbi enquête ngir xool yëf yi fa mu daal di tukkee comme mu ngi en cours nag day mel ni moom mi soriw ca benn yoon nga xamante ne li mu ngi xewoon le 9 février 2026 foofa ca UCAD di crise bu metti boo xamante ne fa ba waral kii di Abdoulaye Ba génn ci àdduna ba tey loi bu l'homosexualité bi loi sur l'homosexualité bi nga xamante ni itam ñoom ñii daal nañ koy aborder poser ko ci ab question boo xamante ni moom mi di Ousmane Sonko di président bu Assemblée nationale nga xamante ni moom mi mu porté woon loi ba yóbbu ko foofa ci Assemblée nationale itam bañ ko ca poser question daal na cay dikk ca nam gën a yaatoo moom nag la mu jàpp mooy loi bi la daal depuis Senghor mu ngi woon fi dañ ko fi daal di fekk waaye ñun nag dañ ko daal di diisalaat defaraat ko ba mu méngoo ak situation fi mu toll daal di koy diisal ba mu diis ngir nag ñu mën a xeex li nga xamante ni nag moo di borom ñaari tur yi ci biir réewum Sénégal waaye sax lam ca daal teg mooy duñ ca dellu ginnaaw benn yoon buñ ko mënee gën a renforcer gën koo dooleel dañ koy daal di def ndax loolu sunu réew du ko accepter benn yoon muy lii di borom ñaari tur yi mu mel ni question boobu itam daal dina koy tontu ci anam bu mucc ay boo xamante ni leer na naññ pour nit ñi mën a comprendre dëgg-dëgg moom fa mu ca daal di taxawee ginnaaw bu mu porté loi bi la yóbbu ko foofa ci Assemblée nationale ba sax juróon na coow ñu bëri daal ne la ñu criminaliser lañ ñu waxoon ñu ñëw di durcir li nga xam moo di peine yi waaye daal moom daal taxawaay ba mu ci amoon ba tey discours boobu la ci daal di porté moom mii di Ousmane Sonko nekk ancien premier ministre waaye itam jamono jile nekk président bu Assemblée nationale dañ koy jeexale ak question bu mujj bi nga xamante daal dinañ soxal mbirum tàggat yaram moom mi lay biñ ko daal di posé question ci match Sénégal France bile nga xamante nag ni ki 2002 la woon la ñu footballoon Sénégal am ndam ci kaw France ni ki suba yemoo ko mardi di 16 juin 2026 bu 19h jotee Sénégal ak France war a laale ci coupe du monde bi nekk seen match yu njëkk ñoom ñaar ñi le leneen kii Ousmane Sonko la mu ci daal di xam ne daal mooy mu ngay souhaité di ñaan Sénégal am ndam waaye daal la mu ko daal di tëjee mooy même bu fekkee ne quoi qu'on puisse dire wala sax quelle que soit la situation ak nu mu mën di demee daal moom la mu ci daal di tënk mooy vainqueur moom Afrique lay doon ndax Afrique mooy gagné Afrique kon moom loolu la jàpp moom daal jàpp ne France bu gagné Sénégal Afrique moo gagné Sénégal itam bu gagné ñi nga xamante ni ñoo di waa France Afrique moo daal di gagné waaye la muy souhaité daal mooy Sénégal am ndam ci kaw ñii di waa France lii nag ab jàngat bu yaatoo yaatu la ci ñu baree bari indi ndax nag ku nekk xam na ne kii di Ousmane Sonko jamono jile nag addu boobu mu daal di addu ñu baree bari sax jàpp nañ ne déstabiliser na li nga xamante ni moo di réewum waa France wala équipe bu France bi leen ndax daal jàpp nañ na waxas la ci ñoom ndax ñoom ña fa nekk ñu ci bari ay africain lañ yoo xamante ni dañoo dem nationalité foofa ca France ngir bàyyi seen réew dem nationalité foofa nga xamante ni moo di France kon jàpp nañu ne daal France moom ñu ca bari ay africain lañ ca équipe ba kon ay africain ñooy jàkkaarloog ay africain ba mu jàpp ne sax ku gagné Afrique rek moo daal di mujjee gagné waaye Afrique mooy gagné Afrique kon daal loolu ñu baree bari war nañ cee jàngate waaye itam Afrique ci boppam war nañu amat taxawaay xam ne dëgg-dëgg nag ñoom ñi seen diggante ak France mu mel ni France daal moo leen di soxlaal waaye li leen réewi Afrique di soxlaal daal lu néew a néew la bu fekkee sax soxla dina ci daal di am ñu leen sant wax di leen gërëm am mbégte ànd ak ci yéen lii moo nekkoon interview bi nga xamante ni kii di Ousmane Sonko ancien premier ministre waaye itam nekk président bu Assemblée nationale moom la seqoon ak ñi di waa RFI ak France 24 nekk tey ji yemook
lundi 15 juin 2026 bi 8h jotee daal amal interview bi la di interview boo xamante ni nag lii leen lañ ca daal di waxtaane niki tey ñu leen sant baax di leen gërëm amoon mbégte ànd ak yéen di wax ne day leen way di abonné di bës cloche notification waaye di ko partagé ba jeneen mën ci daal di jot daañu ñëwaat ak yéen ci yeneen xibaar jërë ngeen jëf